réussir mooy bëgg-bëgg kenn ku nekk ci ñun waaye am na ay gàllankoor yu bari yu ñuy jàmmaar lool ci yoon woowu. ci vidéo bii dinañ la wax ñeenti gàllankoor yi ci gën a fës nga xam ne dafa nekk ci ñu bari ci ñun te mu ñuy teree réussir ak nan lañ koy saafaraa. waaye balaa boobu ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne YouTube bi ngir mën a jot bépp vidéo buñ dugal. bi njëkk ci ñeent yi nga xam ne képp ku bëgg a réussir war nga koo moytu mooy tàyyeel. tàyyeel mooy première noonu réussite. tàyyeel mooy waral nit ki du bëgg a def dara pour boppam. bu ko defee day wékku ci ñeneen ñi wala muy dund gu suufe gu doyadi ndax fu mu toll day yëg ak doyadi ak ñàkk pexe ci boppam te day tax nit ki ci lépp lum dugg du sotti te fu mu toll day jaaxle ak stressé ndax day yëg ni mënul def dara mu sotti te amul benn rêve ci àddunaam wala même bu amee ay rêve day tàyyeel a def li mu war a def pour àgg ci. ba tey bokk na ci yi muy joxe nit ku tàyyeel kenn du ko bëgg wala kenn du sawar ci ay mbiram ndax du amal kenn njariñ. yii yëpp nag bu dajee ci nit ki du mës a réussir ci àddunaam fekk dañul ci moom. ñaareel bi mooy nan lañuy saafaraa tàyyeel. pour vidéo bi am njariñ bépp jàngoro buñ la wax dinañ la wax nan lañ koy saafaraa. tàyyeel lu mu gën a yàgg ci nit ki gën a naqaree faj te pour nga mën a xeex ak moom faw nga am bëgg-bëgg pour changer te mu jaral la. te mën nañoo wax ni bëgg-bëgg boobu mi ngi ci kenn ku nekk ci ñun ndax amul kenn ku muy neex nga mel ni wax léegi. li des kay mooy nga préparer sa bopp fexee xam say responsabilité te commencé koo jël te nga bàyyi lépp lu la koy yàqal te ngay fàttaliku lu bari lan mooy say objectif ak kan nga bëgg a doon ci sa àdduna te nga bind wala nga jàpp lépp li nga bëgg a réaliser ci bis bi ci weer wi ba ci at mi te nga fexe réaliser ko ci waxtu wi nga ko àppal. commencement bi dina metti ndax dañuy wax ni lépp loo gis commencement ci gën a metti te saa boo paasee commencement bi paase nga xaajale yoon wi pour àgg fi nga jëm. ñetteel bi mooy décourager ndax décourager day rey bëgg-bëgg bi nga amoon pour réussir te day rey ci yow lépp lu daan tax ngay sawar pour def li nga bëgg a def te dootoo am yaakaar ci dara bu ko defee da ngay doon nit ku faible dootoo am benn confiance ci sa bopp ba tax na dootoo ñimee jàmmaarloog àdduna te loolu mooy danger bi gën a rëy ci ki bëgg a réussir ndax réussir day laaj jàmmaarloog xat-xat yi ak ñime jël ay risque kon décourager day tax nit ki du réussir ndax du jàng ci ay échec am bu ko defee du mës a génn ci échec yooyu fekk dindiwul décourager boobu ci boppam. ñeenteel bi mooy nan lañuy saafaraa décourager. comme liñ waxoon ni décourager day rey bëgg-bëgg bi nit ki amoon pour réussir kon boo ko bëggee xeex faaw nga fexe ba dundalaat bëgg-bëgg boobu te lenn rek moo mën a dundalaat bëgg-bëgg boobu mooy yaakaar. moo tax ci lépp looy def fexeel ba am ci yaakaar bu kawe boo ci amee yaakaar dara dootu la mën a dëpp wala mu décourager loola te saa boo demee ba bëgg a bàyyi yaakaar boobu mooy tax nga jógaat continuer sa yoon. te nit ki lépp lum sax ci di ko jéem bés dina ñëw mu man ko li bon kay mooy bañ a jéem te loolu la décourager boobu di def ci nit ki. kon nit ki décourager sax boo ko bëggee dimbali fexeel ba dundalaat yaakaar boobu ci moom. juróomeel bi mooy lépp lu la dal nga jiiñ ko nit ñi boobu bokk na ci gën a bon ndax du yem ci nit ki mu dal waaye day mel ni sawara wuy tàkk day lakk lépp lu ko jege dalay jaxaseek ñépp ñi la bëgg ak ñi la jege. te li ci gën a garaaw mooy doo xam say njuumte te doo xam loo war a def ndax da ngay jàpp ni lépp lu dal nit ñi la yow amoo ci benn responsabilité loolu day tax doo mën a def ak kenn te doo mës a jàng ci say njuumte. te àdduna nag nit ñëppay échec nit ñëppay juum waaye nit ki mel nii du mës a génn ci échec te day ñàkk ay xaritam ak jegeñaaleem te kenn du ko mën a dimbali pour mu changer. ndax fu mu toll day jàpp ni moo nekk ci dëgg te képp ku ko wax dëgg mu def la noonam. juróom-benneel bi mooy nan lañ koy saafara. pour saafara jàngoro boobu faaw nga nekk ku oyof nangoo xoolaat sa doxalin te nangu say njuumte te xam ni àdduna ñëpp ay juum nga nangoo déglu critique yi la nit ñi critiquer te nga jël ci li lay jariñ te nga jàpp ni lu bari luy xew ci sa dund yow rek yaa ci responsable te yow rek yaa ko mën a changer. bu ko defee da ngay am beneen gisin ci ni ngay xalaatee ndax da ngay jariñu ci xalaatu nit ñi te bu boobaa di nga yëg ni yaa ngi avancé jëm ci réussir.
ndax dañuy wax ni changement ci biir lay commencer doog a génn ci biti maanaam pour nga changer sa àdduna faaw nga changer ni ngay xalaatee. juróom-ñaareel bi mooy négliger ñu bari dañuy jànkonteeg moom te duñ xam ne day dox seen digganteeg réussir te ñaare nit ku réussir foo ko fekk day organiser lépp ci dundam lépp lu mu mën a doon ndayam heure bu mu ko war a def ak nu mu ko war a defee wuteeg lool ki négliger nga xam ni day négliger lépp te du faale dara ci àddunaam te du jóg def dara ci waxtu bi mu ko war a defee loolu day tax nit ki tardé ci àddunaam ndax àdduna lépp dañ koo organiser. te doy na sëkk misaal ni yàlla bindee guddi bind bëccëg bind jant bind weer bu ci nekk am heure bu muy fenk ak heure bu muy so ba pare mu jàngal ñu organiser ci ni mu tëralee julli juróom nga xam ne bu nekk daa am heure am ak i rakkaam ñu jàngee ci ni doomu aadama bi dafa war a organiser ak dundam te bañ a yàq taam ci lu ko jarul te négliger bu yàggee ci nit day dem ba dootul farataal dara moo xam liggéey la wala lu mu mën a doon. ñu ngi leen di jaajëfal ci j'aime yeeg commentaire yi waaye di leen fàttali ngeen di abonné ci chaîne bi ngir dooleel ñu.